السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي، ومرحبا بكم في هذا الدرس الجديد لتعلم اللغة العربية. هذا الدرس موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين باللغة الولف، ولكل من يريد إتقان القواعد اللغة العربية بأسلوب سهل وواضح إن شاء الله. اليوم سنتناول معكم هذا الدرس خطوة بخطوة مع أمثلة والتمارين العملية. تابعوا معنا إلى النهاية واشتركوا في القناة لتصلكم باقي الدروس بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV. ñu fas yéene ñëw nag tey indil leen suñu ñetteelu leçon mooy ad darsul salis. si ban téere? si téere bi ñuy woowee durusul lugatul arabiya li ghayri naatiqina biha. ñu ngi si al juzu saani mooy ñaareelu téere bi. tey nag suñu leçon bi lu muy wax mooy waxtaan la buy dox diggante ku ñuy wax Ahmed ak Aliyun. kon waxtaan buy dox diggante Ahmed ak Aliyun. kon bu la neexee nga ne waxtaan buy dox diggante sa xarit bu tudd Ahmed ak sa xarit bu tudd Aliyun. bu la neexee tamit nga ne waxtaan buy dox diggante yow mi tudd Ahmed ak sa xarit bu tudd Aliyun. bu la neexee tamit nga ne yow mi tudd Ahmed ak man mi di wax ak yow tudd Aliyun ñun ñooy waxtaan, pour mu leer nañ. kon ñu commencé waxtaan bi. léegi Ahmed man maay njëkk a wax. waaw ma ne kam taaliban fi faslikum ya Aliyun. kon laaj naa la, lu ma la njëkk a laaj mooy kam taaliban fi faslikum ya Aliyun. laaj naa la yow mi Aliyun, may wax ak yow mi Aliyun, laaj naa la ñaata élève ñoo nekk seen biir classe. loolu laa la njëkk a laaj. kam taaliban fi faslikum ya Aliyun mooy ñaata élève ñoo nekk seen biir classe. léegi Aliyun, ku ñu wax Aliyun mooy yow mi may wax ak, yaa ngi may tontu nga ne ma fi faslina 14 taaliban. fi faslina 14 taaliban mooy fi faslina suñu biir classe am na fa 14 mooy fukk ak ñeenti taaliban étudiant wala ay élève. kon danga ma tontu nga ne ma suñu biir classe am nañ fa 14 wala nga ne fukk ak ñeenti élève wala fukk ak ñeenti étudiant. mooy fi faslina 14 taaliban mooy suñu biir classe am nañ fa fukk ak ñetti étudiant. léegi Ahmed, léegi ku tudd Ahmed mooy man, maa ngi wax ak yow ba léegi, yow Aliyun. ma ne la atullaabu fi faslina aksaru fihi 19 taaliban ya Aliyun. ma ismu taalibi aljadid allazi jaa amsi. ma ne ko atullaabun fi faslina aksaru mooy atullaabu mooy élève wala nga ne étudiant. fi faslina yu nekk suñu biir classe aksaru ñoo ëpp. waaw ma ne la gannaaw bu ma tontoo nga ne ma fi faslina 14 taaliban mooy suñu biir classe bi fukk ak ñeenti élève ñoo fa nekk. léegi nag ma ne la ñun suñu biir classe moo ëpp. élève yu nekk suñu biir classe ñoom ñoo gën a bari, mooy atullaab mooy ay élève. fi faslina yu nekk suñu biir classe aksaru ñoom ñoo gën a bari. ma ne ko fiihi 19 taaliban si biir classe bi am nañ fa fukk ak juróom-ñeenti élève. fukk ak juróom-ñeenti élève mooy 19 élève. kon ñun ñoo ëpp. kon élève yu nekk suñu biir classe moo ëpp élève yu nekk sa biir classe. moo tax ma ne la fiihi si biir classe bi suñu biir classe am na fa 19 taaliban mooy fukk ak juróom-ñeenti élève. yaa Aliyun, yow Aliyun. léegi ma ne la ma ismu taalib al jadid allazi jaa amsi. ma posé waat la question, ma ne la étudiant bu ñëw démb
étudiant bu bees te mu ñëw démb kooku nan la tudd mooy ma ismu lan mooy turu at-taalibi mooy élève al-jadid bu bees bi allazi ku nga xamante ne jaa ñëw na am si démb lan mooy turu élève bu nga xamante ne démb la ñëw mooy élève bu bees bu nga xamante ne démb la ñëw nan la tudd yow aliyun léegi aliyun mooy ku ñu wax aliyun mooy yow mi may wax ak yaa ngi may tontu nga ne ma ismuhu usaama ismuhu usaama mooy ismuhu turam usaamatun mooy mu ngi tudd usaama waaw nga ne ma ismuhu usaamatun moom mu ngi tudd usaama léegi ma ne la ahmad ma ne la huwa tawilun jiddan alaysa kazalika huwa tawilun jiddan alaysa kazalika ma ne la huwa tawilun jiddan moom de njool na lool masha allah alaysa kazalika ndax nekkul loolu waaw alaysa kazalika ndax du noonu ma ne la huwa tawilun jiddan sa mbokk moom de mooy élève boobu de moom njool na lool alaysa kazalika ndax du noonu léegi nga tontu ma yow mi aliyun nga tontu ma nga ne bala huwa tawilun jiddan walakin xaamidan atwalu minhu innahu atwalu talibin fi faslina wa man atwalu talibin fi faslikum gannaaw bu ma la waxee élève boobu njool na lool nga ne ma balaa dëgg la kay njool na de huwa tawilun jiddan njool na lool huwa tawilun jiddan mooy njool na lool waaye nag xaamidan mooy élève bu ñuy tuddee xaamid atwalu minhu mu kooku de moo ko gina njool te boo loo si xamul innahu mooy ko ñuy tuddee xaamid gënu kaa njool kese yam foofu de atwalu taalibin moom moo gën a njool si élève fii faslina suñu biir classe bi boo xoolee suñu biir classe bi élève boobu noonu ñuy woowee xaamid moom moo fa gën a njool mooy innahu mooy xaamid atwalu taalibin fii faslina moom mooy élève bu gën a njool si suñu biir classe bi léegi nag ma nga posé ma question nga ne ma waman atwalu taalibin fi faslikum mooy waman atwalu kan moo gën a njool taalibin ban élève moo gën a njool fi faslikum seen biir classe léegi nag yow aliyun mi nga posé ma question man mii di ahmad nga posé ma question nga ne ma ban élève moo gën a njool si suñu biir classe mooy waman atwalu taalibin fi faslikum ban élève moom moo gën a njool seen biir classe léegi ahmad mooy man maa ngi lay tontu ma ne la atwalu taalibin fi faslina ibrahim atwalu taalibin fi faslina ibrahim ma ne la atwalu taalibin mooy élève bu gën a njool fi faslina suñu biir classe kooku de mu ngi tudd ibrahim mooy élève bu tudd ibrahim élève bu ñu woo ibrahima daal kooku moom moo gën a njool ci suñu biir classe bi léegi aliyun ne ko adaftaruka haza ya ahmad posé waan nga ma question de yow aliyun nga ne ma adaftaruka haza ya ahmad inna xattaka jamilun jiddan ma sha allah nga ne ma adaftaruka ndax lii sa kaya la wala nga ne ndax lii sa livre la haza ya ahmadu yow ahmad ndax lii sa livre la inna xataqa jamilun jiddan nga ne ma sa mbind mi rafet na lool sa mbind mi macha allah rafet na macha allah mooy macha allah rafet na lool waaw taaru na lool léegi ma ne la mooy ahmed ma ne la shukran ya aliyun xatti jamilun wa xattuqa ajmalu ma ne la shukran ya aliyun jërëjëf sant ñeel na la ya aliyun yow aliyun xatti jamilun dëgg la xatti jamilun sama mbind mi rafet na lool waaw sama mbind mi taaru na lool waaye nag wa xattuqa ajmalu waaye sa mbind yow moom moo gën a rafet moom moo gën a taaru gis nga ajmalu ismu tafdil la fa dugal ndeysaan mu ne wa xattuqa ajmalu sa mbindeef moom moo gën a rafet xatti jamilun sama mbind mi rafet na lool waaye nag wa xattuqa ajmalu mooy sa mbindeef nu ngay bindee sa bind yi ñoom ñoo gën a rafet léegi aliyun ne man haza alfata allazi maaka ya ahmad ka annahu axuuka mu ne man haza alfata allazi maaka ya ahmad
mooy man haazal fata mooy xale bu góor bi allazi maaka te mu nekk ak yow ka annahu axuka dafa mel ni sa frère la. waaw man haazal fata ban xale bu góor moo nekk ak yow, man haazal fata allazi maaka ban xale bu góor moo nekk ak yow yow aliyun ka annahu axuka dafa mel ni sa frère la. léegi ahmadu tontu ko mu ne ko naam huwa axi shaqiq, mu ne ko naam waaw huwa moom axi shaqiqu mooy sama frère la, moom sama frère la mooy koo bokk ak ndey ak baay kooku la ñuy wax axu shaqiq. waaw koo bokk ak ndey ak baay kooku la ñuy wax axu shaqiq. kon moo tax mu ne ko naam waaw huwa axi shaqiq kooku ñoom sama frère la ñu ñoo bokk ndey ak baay. léegi aliyun tontu ko ne ko a akbaru minka huwa am asgaru, a akbaru minka huwa am asgaru, kooku moom moo la mag wala yow moo la mag wala yow yaa ko mag. waaw yow yaa ko ëpp wala moom moo la ëpp. a akbaru minka ndax kooku moom moo la gën a mag, moo la féete mag. huwa kooku am asgaru wala moom moo la gën a féete ndaw. léegi ahmadu ma tontu la nga ma ne la huwa asgaru minni moom de moo ma gën a féete ndaw, mooy huwa asgaru minni kooku moo ma féete ndaw. léegi aliyun posé war ma question mu ne ma in fi ayi mahja in anta ya axi, fii ayi mahja in anta ya axi mooy fii ayi mahja in ban logement anta nga nekk ya axi yow sama frère, si ban logement nga nekk foo logé, mooy fii ayi mahja in anta ya axi ban logement nga nekk. léegi ahmadu tontu ko ne ko ana fi mahja il xaamis huwa baidun jiddan an il madrasa, mu ne ko ana man fi mahja il xaamis maa ngi si juróomeelu logement bi, wa huwa baidun jiddan sori na lool an il madrasati école bi. ana mooy man fi mahja il xaamis maa ngi si juróomeelu logement bi, wa huwa baidun jiddan sori na lool anil madrasati école bi. aliyun ne ko ana fi mahja il saamin wa huwa abadu min mahjaikum, mu ne aliyun ne ko ana man de fi mahja il saamin maa ngi si juróom-ñetteelu logement bi, wa huwa boobu noonu abadu moom moo gën a sori si école bi minal mahjaikum ak seeni logement bi, man sama logement bu ma nekk moom moo gën a sori ak seen logement bi ak école bi. léegi ahmad ne ko ayyuhuma ahsanu ban moo si gën a rafet ban moo si gën a taaru. waaw ayyuhuma ahsanu ñaari logement yooyu sama bos ak sa bos ban moo si gën a taaru. léegi aliyun tontu ko ne ko al mahja'ul xaamisu ahsanu fa inna ghurafahu awsa'u wa nawafizahu akbaru wa marahidahu anzafu wa sururu allati fihi ajmalu. tàgg na ko de mu ne al mahja'ul xaamis mooy juróomeelu logement bi ahsanu moom moo gën a rafet, fa inna ghurafahu awsaw lu tax mu ne fa inna ghurafahu parce que néeg yi awsaw ñoom ñoo gën a yaatu, fa inna ghurafahu néegami awsaw ñoom ñoo gën a yaatu logement boobu. te tamit wa nawafizahu fenêtre akbaru ñoom ñoo gën a rëy ñoo gën a yaatu, wa marahidahu mooy toilette yi anzafu ñoom ñoo gën a set, wa sururu mooy lal allati yu nekk si biir logement bi ajmalu ñoom ñoo gën a rafet. kon tey suñu ñetteelu leçon bi si téere bi suñu ñetteelu bunt bi si téere bi durusul lugatul arabiya fii la yem. incha allah bu ñëwaatee nag ñu ñëw si tamarin yi mooy exercice ñu defandoo ko. kon na ngeen abonné bu baax a baax, ngeen partage vidéo yi te ngeen aimé tamit vidéo yi, loolu dina dooleel bu baax chaîne bi. kon axiikum fillah abdullahi li haza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.